jërëjëfe Baye Niass jërëjëfe Baye Niass jërëjëfe Baye Niass jërëjëfe Baye Niass dafa war bépp taalibe Maolana Cheikh Ibrahima Niass moo tax ñu tuddee suñu émission jërëjëfe Maolana Cheikh Ibrahima Niass ndax di dem ba Medina di ziar suñu xalif Papa Maay Niass di ziar imam Cheikh Tidiane Aliou Cissé di ziar tamit imam porte-parole de la Qadra mooy Cheikh Maay Cissé. mbokk yi yéen ñi seetaan Shamsu TV suñu émission bi mooy tudd jërëjëfe Baye tey ñi dalal nag borom xam-xam bu mag borom xam-xam boo xam ne nii ba jàng jotee dem na jàngi ba saaku xam-xam jotee tam dem na jàngi génn réew mi dem jàngi ñëwaat moo tax mu nekk soldaar Maolana Cheikh Ibrahima Niass bu waxee rek ngeen xam ne kii maanaam jàmbaaru Cheikhul Islam la sëriñ bi nuyu la mbokk yi seetaan Shamsu TV di seetaan émission jërëjëfe Baye. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki adduna bi rawatina mbokki Sénégal rawatina mbokki taalibey Maolana Cheikh Ibrahima Niass fu ñu mën a nekk di nuyu suñu xalifa rek comme ni ko sëriñ bi waxee Cheikh Mouhamadul Mahi nga xam ne jamono ji moo nga fële ca Cameroun di nuyu imam Cheikh Cissé di nuyu Cheikh Mahi Cissé Cissé Samaan ñu ngi koy nuyu di ko ñaan yàlla du fan ak wér gu yaram gu sax macha allah amiin yaa rabbi di wax sëriñ bi comme ni nga ko waxee ñu ngi nuyu ñëpp di ndokkeel ñëpp di wax ne daal incha allahu rabbi ñu ngi fas yéene commencé émission bi comme ni mu ko waxee muy jërëjëfe Baye waaw te jërëjëfe Baye ñëpp ci bokk waaw rawatina ñi nga xam ne ñooy taalibe Baye Niass radiyallahu anhu ndeysaan ñëpp di leen ndokkee ndeysaan balaa ñuy tàmbali émission bi rek sëriñ bi tey buñ bëggoon xam Cheikh Akhibou Ndiaye mooy kan ak fa la jàngee waaw ak ñen ñooy waajuram loolu ñu wax ñu ngi nuyuwaat beneen yoon di kontaan bu baax ci laaj bi waaw laaj bu am solo la ndeysaan mooy Cheikh Akhibou Ndiaye wala nga ne Akhibou Ndiaye rek fat ndongo daara la bu dëkk fii Cheikh Akhibou Ndiaye bu dëkk fii ci Kaymoor Cheikh Akhibou Ndiaye waaw bu dëkk fii ci Kaymoor ndeysaan juddu ci ron ñaari waajuram muy Cheikh Abdullahi Ndiaye muy papaay Serigne Jim Ndiaye ku ko xamul rek dégg nga ko muy kilifa gu mag ndeysaan ci gàttal rek ñëwoon sanc fii Kaymoor nekk fii di dundal tariqa tijaani ba yàlla def ko feeñu ko ci péew Maolana Cheikh Ibrahim mu dénkaane njabootam foofu ñu judd ci faydu di yëngatu ci faydu bëgg Maolana Cheikh Ibrahima Niass suñu waajur bu jigéen tudd Adja Fatou Ndaw ñu ngi koy ñaanal ren la jógee Makka ñu ngi koy ñaanal kaala gi yàlla ràpp ak jàmm ndeysaan ñëw bi am na solo lool ndeysaan macha allah ñëw mi gis convoi oto yi ñu ñëw ndeysaan gars yi wooñu ñu ñëw gis couvrir gis suñu sëriñ Cheikh Habib Ndiaye tam gis ko ak convoi bi yow tam ñu gis la gis tam sëñ Nuuru tam ñoo ngi koy nuyu di ko ziar di ziar tamit xalifa bi mooy Cheikh Hadi ñoo ngi koy ñaanal yàlla mu yàgg fi lool ci ànd ak wér sama yaay ji ba mu ñëwee maanaam ganale googu yàgg naa dem ganale waaye ganale goo xam ne nii nit ñi si buntu dëkk bi lañ ko kiyee ñëpp def ay tànk neen maanaam di ñëw ziar si laa xam ne nii kii ponkal la jërëjëf sëñ bi daal waaw macha allah muy soxna soo xam ne liggéeyal na borom këram ba borom këram gërëm ko te ngërëmal borom kër rek mooy ngërëmal yàlla dëgg la ñu ngi nuyu tamit suñu xalifa Cheikh Mouhamadul Hadi di nuyu ay rakam yëpp Cheikh Mouhamadul Nour Cheikh Mouhamadul Mansour Cheikh Mouhamadul Habib Ndiaye Alkaymori Cheikh Mouhamadul Jamal Cheikh Mouhamadul Majid Cheikh Mouhamadul Tayyib ñu ngi nuyu ñëpp bàyyiwuñu kenn ak jigéen ñëpp incha allah ci gàttal daal kii sëñ Akhibou Ndiaye fii la juddoo Kaymoor ci ron ñaari waajuram Cheikh Abdullahi Ndiaye ak dégg nga Adja Fatou Ndaw macha allah ba jàngi jotee ñu génn jàngi jaar nañ Kaolack jógee ko fa dem Ndar jógee ko fa ñëwaat Kaolack yeggali suñu njàng incha allah ba lépp loo xam ne ñu ngi koy jàng ci téere mag yi yàlla def na góorgóorlu nañ ca incha allah di ñaan yàlla barkeel loolu macha allah incha allah ginnaaw siga ñu ñëw ci suñu roon kilifa ngir sàkku seen ngërëm incha allah kooku mooy Cheikh Akhibou Ndiaye ci gàttal macha allah ni nga waxee parcours bi rafet na lool ndax ku jaar Kaolack xam ne lépp foofu la faydu ne foofu la Maolana Cheikh Ibrahima Niass ne te Maolana Cheikh Ibrahima Niass mooy jëm xam-xam mooy jëmmi alquran sëriñ bi ba tey ñi ñëw si xam nga tey dañu bëgg buñ dajeek ndaw di waxtaan ak moom si faydu bi tey ñi nekk jamono nawet ñu gis benn xasida boo xam ne nii dañ si bëgg a waxtaan ak yow xasida bi mooy waqaftu ala babil karimi
muhammadi Baye Niass ñëpp bëgg a xam Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ban xaal la nekkoon maanaam ba bind xasida bu mooy kii waqaftu ala babil karimil muhammadi. macha allah sëriñ bi kontaan nañ ci loolu ndax ñun Baye rek la ñuy nooyoo te moom la ñu bëgg te suñu mbëggeel ci moom jamono bu ne dañuy ñaan yàlla muy gën di yokk jamono bu ne xasida boobu dégg nañ ci làmmeñu kilifa mu nettali ne jamono ba ko Mawlana Cheikh Ibrahima di bind ndax nit ku nekk da nga nekk ci ay jafe-jafe mënta ñàkk commencement mënta neex mukk Medina tey la neex boo demee ñu tegal la miswi yi ngay lekk dëgg la Medina tey la neex boo demee ñu tegal la boisson yi ngay naan ndeysaan Medina tey la neex ngay dugg ci oto yu ñu kilim di toog ci saal yu ñu kilim wallaay dëgg la waaye bu njëkk boo demee ay new rek nga fay fekk waaw new rek nga fay fekk naar yi ci new lañ daan dundee ñi daan ñëw ci Mawlana Cheikh Ibrahim ak ñeen doo fekk ñëpp Baye nag nettali nañ ne xasida bi ba mu koy wéy ndeysaan booba mu ngi jógee ko ci maam Khalifa bees léegi nag mu war a bay waaw mu war a bay kon Mawlana Cheikh Ibrahima Niass kon béykat la woon waaw béykat la woon macha allah macha allah léegi nag amut jiwum jiwoo ñu ne ko dañ lay yebal ci sa benn taalibe Baye wala sa xaritu Baye muy turpin ab naar la woon bu ne woon foofu boo demee mën na laa lebal jiwu Baye Niass radiallahu anhu daal di dem ba mu demee mu lebal ko jiwu mu ji ba nawet ba jeex am num demee xëy na lañ ca bëggoon amuñ ko ñu ñëw di ko laaj bor boobu ak yeneen yoo xam ne nii mu ngi ci ndoddam Baye taxaw diis yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam soxla boobu way qasida bi ne waqaftu ala babil karimi muhammadin wuqufa xazin alqalbi xayraana mukmidi لعل رسول الله ينفذ ذكايتي لمولاه إني نحوه كل مقصدي فغير وغير خارم ليس حيلة لديه وهو يدعو بجاه محمد وسعيده الأعداء ولم يكن ناصر سواك أيا رباه فمن وأسعد لتأتي بمال أو لتأتي ببشر وجلبا كل مؤنة وصغر رجالي في مقيبي ومزهدي باي مني waqaftu taxaw naa man Baye ala babil karimi ci buntub aji tedd ji ndeysaan wuquufa xazina al xalbi taxawaayu ku jàq ji xol xayraana ku gëlëm ku réer mukmadi ku ñu tiital mu ne waaye nag laala rasulallahi yanxi zikayati li mawlaahu amaana yeneen tab yàlla bi dana jottali sama njàmbat ci borom bi te mooy yàlla subhanahu wa taala ndax maa ngi fi taxaw te fekk maa ngi ñàkk maa ngi diis ji bor te aw ma benn pexe laa am kenn moo ma war a dimbale moo yàlla subhanahu wa taala Allahu akbar ànd ak lool noonu yaa ngi may tëkku jërëjëf Baye te amoo benn ndimbal sama ndimbal kenn la moo yàlla subhanahu wa taala loola taxoon Baye way qasida bi nettali nañ ne ba mu wéyee loolu yàlla jox na ko jox ba mu fay loolu ba macha allah kon njëlbeenu faydu moo menoon noonu moo tax Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu daal di wéy qasida boobu muy waqaftu ala babil karimi muhammadin muy qasida bu neex boo xam ne lam bëggoon yàlla may na ko ci macha allah loolu lañ ci tontu waaw xasida bi nag bëgg nañ ne yaatal xëy na da ngaa tënk rek waaye taalibe yi bëggoon nañ xam tamit Baye Niass fu mu wax foofu ndax Baye Niass mooy ne wasaqi rijaali fi maqibi wa mashadi jeex na kon boobu tamit bëgg nañ ne leeral ko maanaam tam taalibe yi waaw mu daf doon ñaan dafa wax ne wa tuiduhu al aada wa lam yakun nasir allahu akbar noonu yaa ngi koy tëkku te amul kenn ku koy dimbale si waaka ayaa rabbaahu ku dul yow fam nun na nga xéewalal jaam bii di Cheikh Ibrahima wa saadi te na nga ko texeel mu continué ci ñaan nga ne li tati bi basrin yow yàlla nag ma may jiwu allahu akbar wajliban kulle mu'natin dépense yi na nga ko bijji mu ñëw wa zaqir rijaali fi maqibi wa mashhadi nag ma tàggatal sama góor ñi ñu may liggéeyal ci ma nekk fi ak ma fi jóge moo tax Baye ñu koy liggéeyal mu nekk fi ak mu jógee koo fi dañuy liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahima ndax gëm nañ ne Baye mu ngi fi te du fi mos a jógee ndax moo waxoon ne itan sarrafa alwaaruuna an dafni jussati baqiitu bihi al ahyaa li yawmi liqaayi keroog buñ ne Mawlana Cheikh Ibrahim génn na àdduna bañ denc ko ba wane ginnaaw ne yoo sul nañ ko Baye mu ne ma des di dund ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon mooy Baye du mos a génn àdduna te Baye kon ñaanoon na ne yow yàlla yal na nga tàggat
dégg nga samay góor ci bu ma fi nekkee ak bu ma fi nekkut ñaan na yàlla loolu te yàlla may na ko mu continue ci xasida bi ne wa asbil alayna sawba sitrin tudimuhu yow yàlla yan na nga yoor ci suñu kaw malaan ak sutura waaye sutura soo xam ne da nga koy saxal ba kenn duñu mos a dégg ci lenn te loolu yàlla defal na ko waaw wax na ne wasaana ilahi nafsi dahra la ura amiru illa ma laysa fi shar'i jaariba yàlla ñoŋeel na sama bakkan diiwu jamono kenn mosumaa gis ma jadd ci loo xam ne ni sharia daganul allahu akbar kon yàlla defal na ko loolu mu doon ñaan alayna bi sirril xatmi waaye nag mu ñaanee ko ci sekkareb Cheikh Tidiane radiallahu anhu nga xam ne mooy ponkal mi nga xam ne moo waxoon ne ana rasuluha min xaafin ila xaaf man Cheikh Tidiane maay góoru tarixa bi ci fa jant bay sooxee ak fa jant bay fenkee kon xasida bi ci gàttal lii la hundu mooy ay tawassulu la yoo xam ne Mawlana Cheikh Ibrahima toog na ko ci buntu yenentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax yenentu mooy buntaw yàlla Baay waxoon na fa innaka baabullahi yow yenentu bi yow yenentu yàlla Muhammad yaay buntu yàlla bi te ci buntu boobu la taxaw pour yenentu sallallahu alayhi wa sallam yeggalil borom bi subhanahu wa taala ay njàmbatam waaye ñaanu Mawlana Cheikh Ibrahim dara du ko def ndax moom mooy ka muy tawat moom la te mooy yenentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon mbokk yi bu ngeen déggee sëriñ bi rek xam nga nekkutoon daara gi di nelaw wala di daw jàng donc kii ku maîtriser maanaam bayti Mawlana Cheikh Ibrahim Niass la ndaxte waqaftu ala babil karim yi comme ni nga ko waxee nii rek kon ñu nekk si faydu maanaam waruñu yàkkanti comme suñu sëriñ maanaam moo taxaw di tawassul si yéen bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam kon ñun buñ duggee si faydu rek xam ne ni mbiru faydu yombul faydu boo fa duggee mënut a ñàkk xeex mënut a ñàkk lépp waaye lépp rek nañ tawul si lu bàyyi ndax tawul si bàyyi mooy tawul si yéen bi sallallahu alayhi wa sallam waaye sëriñ bi ginnaaw bañ génnee foofu ñu ñëwaat si beneen question mooy diggante baay ak yéen bi sallallahu alayhi wa sallam ndax am na xasida boo xam ne mooy usaa jilu bi am daaye ku la qadimi yu xalib na xëy na ku la yatimi bàyyi na fa kaxbun wa asaan wa naxlu wa rawaate wa yusuf wa buseedu xaylu qadimi ñu ne la xad sabaku sabxal xam naa xiñ na borom xam-xam sax da nga koy ibbi rek waaye li may wax ni yaa ma gën a xam waaye tey xasida boobu tey ñu bëggoon xam diggante Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw Baay ak Yonent bi mooy Baay ak boppam allahu akbar ndax yenentu mooy baay mooy yenentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu kenn mënu koo dindi wallaay dëgg la ndax balaa ñuy dugg foofu li ma la wax na la baay ak yenentu bi benn lañ moom ci boppam moo wax ne ahbabtuhu hatta araaniya kuntuhu wa rabbiya lam yaxluq makaanan wala waqta allahu akbar fa inniya man ahwa bi haqqi sifatihi bi raqmi xadudin in munaawil lana albit allahu akbar Baay mu ne man maay ki ma bëgg yenentu la te man maay moom allahu akbar loolu nag mu neex mu naqari kum neex man la kum naqari tamit man la dëgg la mu ne bëgg naa yenentu yàlla Muhammad ba yëg ne man maay yenentu bi man Baay te booba yàlla bindagut pak makkaan mooy barab bindagut waxtu mooy temps ak espace booba amagut booba laa bëggoon yenentu yàlla Muhammad ba yëg ne man maay yenentu bi kon Baay mooy jëmmi yenentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amma qasida bi nga wax loolu mooy dimension Mawlana Cheikh Ibrahim ci tagg yonentu yàlla sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam na ne Kaab ibn Duhayr ku mënoon a tagg yonentu bi la wéy na yonentu yàlla Muhammad ba yonentu jël mbubam daal di ko solal insha allah ku ne xam na ne Muhammadul Bushayri ku mën a tagg yonentu yàlla Muhammad la ndax qasidaam yi moom la ñuy gàmmoo Baay sax hamsiya la daan gàmmoo kayfa tarqa ruqiyaka al anbiyaa ku ko taalif mooy Muhammadul Bashir xajar ga mu woy burda muy mawlaaya salli wa sallim daiman abada ku ko woy mooy Muhammadul Bashir la ilaha illallah kon kooku taggkat yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la woon Yusuf an-Nabahaani ku ràññeeku la ci tagg yonent yàlla Muhammad moo ngi dëkkoon fële ca wetu Palestine foofu la dëkkoon ku ràññeeku la ci tagg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Xaasaan ibnu Saabit nga xam ne ab minbar la ko yonentu amaloon ci jàkka jumaam ja képp koo xam ne wéy na ab woy ŋàññi lislaam moom Xaasaan ibnu Saabit moom la yonentu sallallahu alayhi wa sallam di jox ndigal mu tontu ko kon ñii ay woykat yonentu yàlla Muhammad lañ sallallahu alayhi wa sallam waaye dimension wu Baay romb na leen waaw li la koy xamal mooy udriku man mada wa afuutu man baqa wa in tasaabaqa rijaalu akbar jërëjëf Baay jot naa ñi ma romboon ñi passé romb naa leen ndeysaan wa afuutu man baqa ñi des jiitu naa leen
wa in tasaabaqa rijaalu asbaqa bu góor yàlla yëpp dawante mooy góor yàlla yi ci wilaayatu wala góor yàlla yi ci ñi nga xam ne ñooy tagg yonent yàlla Muhammad bàyyi mu ne fekk man jiitu naa leen bu yàgg bu doon course balaa kii réaliser mbir mi ne pep bàyyi mu ne fekk man yegg naa ba taxaw dana allahu akbar moo tax dimension wu bàyyi ci tagg yonent yàlla Muhammad moo raw loolu ndeysaan moo leen raw ñoom ñëpp wax ne usaajilu bil ambaaxi kulla qadimin yuqallidu xayra alxalqi kulla yatimin fa kaabun wa xaadaanun wa najlu rawaxatin wa yuusufu walbuusiiri xayru qadimi fa in sabaquuni bilqaridi aw laqad sabaquu sabqa almujalli karamatan wa layta xalilan xaada saxwa allatimi fa in sabaquuni bilxaridi fa innani bi xubbi rasulillahi jiddu sagiimi xaridi madixu alxaadimiyi wa man alit fa naadaahu bilmahmudi xayri animi dégg nga walaw balaqu alfan wa saadu wa innama asaamiyahum asmaau gayri saimi aw kama xaal bàyyi mu ne maa ngi rawanteeg bil ambaaxi ci tagg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kulla qadimi usaajilu bil ambaaxi kulla qadimi képp kuy liggéey yonent yàlla Muhammad rek maa ngi rawlanteeg yow ci loolu waaw mu ne koo xam ne yaa ngi rangal yonent yàlla Muhammad tagg woo xam ne amul ndend mu ne fa kaabun kaab ibnu duhayr wa xaazaanun xaazaan ibnu saabit wa najlu rawaxatin mooy doomi rawaxa ja mooy abdullahi ibnu rawaxa wa yusuf ak yusuf nabaani wal bushayri ak bushayri mi nga xayru xadimi moo gën ci ñi tagg yonent bi ndax taggam yi ñoo gën a siiw moom la ñuy gàmmoo bàyyi mu ne laqad sabaqu sabqal mujalla karamata liñ ma jiitoo mooy dañ ma fay njëkk rek waaw dañ maa njëkk juddu rek moo tax ñu xaw ma waaye man buñ ma jiitoo ci loolu maa leen jiitu ci bëgg yonent yàlla Muhammad waaye man ma ne bàyyi moo leen jiitu sax ci tagg yonent yàlla Muhammad wallahi boo ma ko waxee ma lay ko waaw wa rutbatu kulli almaadixina qasiratun an idraki ma indi fa sabqiya yarsaxu bàyyi mu ne darajaay ñii tagg yonent yàlla Muhammad ñëpp mu laxalaal sa Kaab ak dégg nga de mooy Xaasaan ibnu Saabit ak Yuusuf Nabahaani ak Bushayri bàyyi mu ne ñoom ñëpp seen daraja dafa gàttañlu an idraaki ma indi ci jot li nekk fa man ñu ne ko bàyyi lu tax nga wax loolu mu ne ndax fa sabxiya yarzaxu jiitu gi ma leen jiitu dafa sax xam nga lu tax boo demee ci ñi nga xam ne ñoo jàng balaaxa dégg nga wala grammaire da nga gis ne yarsaqu mudaari'u moomu istimraariya la bu fekkoon ne dafa jëfandikoo leneen ñu ne bàyyi bés dana ñëw keneen jiitu ko waaye yarsaqu la wax li koy xamal mooy yàlla ba muy wax ak gaa yi ca alquran ba gaa yi di wax ca alquran ne ñoom dañuy yëddi ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla dégg nga alquran dane allahu yastasi'u bihim xam nga ñoom mustasi'un la ñu waxoon ñu jëfandikoo ismu fa'il waaye nag yàlla ba mu ñëwee dana yastasi'u bihim mu jëfandikoo mudaari'u loolu mooy istimraariya mooy yëjji googu mu leen di yëjji dafay continuer dëgg la kon bàyyi yarsaqu gim jëfandikoo nii mooy wane ne jiitu gim leen jiitu dafay sax ba péncam yàlla waaw dëgg la de mu tegaat ci wa bayni wa bayna almaadixiina sarabiqun wu'uurun fama jibat li madxiya sarbaqu bàyyi mu ne sama diggante ak diggante ñiy tagg yonent bi mooy ñoom Bushayri Kaab ibnu Duhayr ak Xaazaan ibnu Saabit ak Yuusuf Nabahaani bàyyi mu ne fa ma nekk ak ñoom fa mu nekk ay xàlle man di yu bare ca dox Allahu akbar te xàll yooyu kenn mënul koo dagg ñëw fekk si ma fi ma wallaay dëgg la fa ma nekk man rek maa fa nekk kon bàyyi dimension ci tagg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn xamut nu mu toll wallaay dëgg la moo leen raw ci bëgg ko ndax bëgg na ko ba doon ko ndeysaan ñoom gisoo ci ko wax ne bëgg na yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba doon ko Muhammadul Bushayri ba muy wéy yonent bi di wéy munazzahun an fariqin fi maxaadinihi fa jawharul xusni fihi gayru munxasimi leer na de di wéy ba ne دع ما دعته النصارى لنبيهم وحكم بما شئت مدحا فيه واحتكمي وانتب الى ذاته ما شئت من صرف وانتب الى قدره ما ذئت من عظم فان فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناطق بفمي بفمي وخنان فكيف يدرك في الدنيا حقيقته قوم نيام تسلوا عنه بالحلم من فمبلغ العلم فيه انه بشر من naka la ñuy jotee xaqiqatu muhammadiya nit ñoo xam ne bu ñu tëddee nelaw sax bu ñu yeewoo la ñu gëntoon ñu fàtte ko wala lu ñu gëntoon ci yonent ñu fàtte ko mu teg ci ne sama doytalu xam-xam ci yonent bi mooy ne yonent mbindeef la allahu akbar foofu la yem rek taxaw gat mën a tudda dem ndax li mu wax ëpp na
fa mablaqul ilmi la wax mënoon na wax ne comme li ma wax léegi mënoon na wax ne sama doytalu xam-xam man ci yonentu yàlla Muhammad mooy ne yonentu mbindeef la boobaa ñu xam ne moom foofu la yem waaye mu ne doytalu xam-xam ci yonentu yàlla Muhammad mooy ne yonentu mbindeef la foofu nag dekk mënatul a dem ndax li mu wax ëpp na yonentu moom mujj ko feeñu ne ko waaye nag wa annahu xayru xalqillahi kullihim waaye moom yonentu boobu ngay wax ne doytalu xam-xam mooy mbindeef la moo gën mbooleem mbindeef yàlla yi ñëpp jërëjëf Niass kon moom taggam Mawlana Cheikh Ibrahima ci yonentu bi jërëjëf Baye dimension am dafa kawe goo xam ne moo raw mbooleem seeni dimension ñoom ñuy tagg yonentu bi balaa nga koy xam ngay jàng wéyu Mawlana Cheikh Ibrahima di jàng seen wéy da nga xam ne Baye du kenn waaye kenn du Baye ndax wax na ne man sama tagg man Baye aw saaf waaye sëñ bi dooguma la sama am na ni ngay taggee Baye na Baye kenn du moom am noo koy waxee noonu laa bëgg na wax gars yi lay seetaan yi ñoom maanaam ñu xam kan mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass damay wax ne Baye kenn du moom waaw te kenn du nekk moom waaw moom rekk mooy moom waaw ku dut moom du moom ci moomam gi ngay nekkee moom ndax mooy borom moom kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahima leer nañ daw moo tax damay wax ne Baye niñ koy xamee rek mooy ci ay taalibeem waaw dëgg la de comme ni may wax sama benn wax ma ne boo bëggee gis ku taaru waaw ku rafet waaw ku jongoma dëgg la de set sell xam-xam ba bari lool mu yaru waaw boo dajeeg taalibe Baye taxawal dëgg la ma wax ne damay dox ci mbeddi Ndakaaru yi marché bu bees Géejawaay benn waaye jékki-jékki ne aka ñoo neex a xàmme sama xel dem ci waxu Baye ji mu waxoon ne salaahu ahibaayi yaluuxu li mubsirin bi taaha habibillahi fawzan ala fawzi Baye mu ne sama taalibe yi rafet gi ñu rafet taaru gi ñu taaru jongome gi ñu jongoma ba boo leen di xool sa bët du bëgg a teggi ñoom ndax sa xol dafay neex dëgg la de mu ne loolu ñu ngi ko amee ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy soppeeb yàlla bi waaye loolu nag fawzan ala fawzi kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahima ak yonent yàlla Muhammad kenn mënut koo jeexal dëgg la mbëggeelam ci yonent yàlla Muhammad nag bu fekkee question boobu kii na waaw boobu ñoo ngi ci ba léegi nii dafa doy waar waaw digganteem ak yonent sallallahu alayhi wa sallam digganteem ak yonent bi digganteem ak yonent bi amut diggante ndax amut différence Baye ak yonent bi amut différence li la koy xamal wasal abdu fanin laysa fihi baqiyatun ndeysaan wa ma huwa illa almustafa lilmunaqili wa ma huwa illa ahmadun wa muhammadun wa ma huwa illa ma wara alaqawili man rasa sahman nahwahu fa huwa raisun lilmustafa almansuri min kulli jairin aw kama qal fa inni rahmaniyatullahi inda man yuhibbu wa narun li taridi almujadili allahu akbar Baye mu ne jaam bii di Cheikh Ibrahima jeex na ci yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laysa fihi baqiya dara desu ci dara desu wa ma huwa illa Mustafa lil munaaxili nekkut loo mooy yonentu yàlla Muhammad lil munaaxil wa ma huwa illa ahmadu nekkul lu Cheikh Tidiane mooy Cheikh Tidiane sax de mu ne déedéet wa ma huwa illa ma war nekkul loo mooy la ca gannaaw waxee te la ca ginnaaw waxee mooy yàlla ku amul dégg-dégg nag foofu bu ñu waxee loolu dana la kii Baye mu ne nag li lay xamal ne man maa yonentu bi ku reppoon ba jël sa fett diir ma ko da nga fekk ne yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga diir fett wallaay dëgg la ndax man maay jëmmi yërmande fa inni ya rahmaniyatullahi man maay jëmmi yërmande ji ndeysaan lu tax ma ne la mooy yonentu yàlla Muhammad yàlla wax na ci alquran yonentu bi ne ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yow yonentu yónniwu ma la loo mooy ngay yërmande ñeel bindeef yàlla Baye mu ne man maay yërmande ak yàlla dëgg la de ci képp ku ma bëgg waaye man maay safara si ngir dàq képp ku ma bañ wallaay dëgg la kon bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim mooy bëgg yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax Baye ak yonentu amut différence amul différence waaw dëgg la de waxoon na ne xalaftu yaminan innani laa yuhibbuni siwa ashadin wala aksu fi lhaali bughdiya gëñ naa man Baye ak ngëñ ne kenn du ma bëgg loo mooy ka gën a texe waaw ka gën a texe moom may bëgg léegi kon ki bañ Mawlana Cheikh Ibrahima mooy kan mooy ka gën a texe wallaay dëgg la yal nañu yàlla musal ci amiin ci loolu amiin mbëggeelu Mawlana Cheikh Ibrahima ci yonentu nag sallallahu alayhi wa sallam mooy ne Baye yonentu dafa jaxasoog moom waaw deret la ci moom deret moom moo ko wax de هو المصطفى المختار خالة مدمري الله أكبر كلي وجزئي وهو سري ومظهري إذا داء ضوء البدر ملت لذكره وأذكره في كل مرأى ومنظري الله أكبر وأذكره عند الأقاني وإذ حلا مذاق فهو عمري مذاق ومسكري ndeysaan Baye mu ne bëgg gi ma bëgg yonent yàlla Muhammad xaalata mudmari dafa jaxasoog sama deret jërëjëf dafa jaxasoog sama deret ji xaalata mudmari wa kulli wa juz'i yonent mooy sama lépp
yonentu la wa jus i sama xaaji yonentu la sama loxo bi sama bopp bi sama nopp bi yëpp yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la mu ne bu ma toogee jékki-jékki ba ci yàgg rek weer wi ne tëll ci asamaan si isa daa daw ul badri mil tulisik damay buur rek di fàttali ko yonentu ndax xam naa ne weer wi yonentu yàlla Muhammad wa adkuruhu fi kulli mar'an wa mandari lépp lu ma xool mu rafet taaru wala mu ñàkk rafet damay xam ne lii yonentu yàlla Muhammad wallahi dëgg la wa adkuruhu inda al aghani bu ma gisee déggee ay musique wala ma dégg leneen ay sikar ay nangam damay xam ne lii yonentu yàlla Muhammad bu ma naanee boisson mu neex sax ma xam ne yonentu wallahi dëgg la sallallahu alayhi wa sallam wa adkuruhu inda al habibi mu ne bu ma nekkee ci sama soppe damay yonentu yàlla Muhammad laay fàttaliku dëgg la bu ma nekkee ci ku ma ñu ma bañ sax yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laay fàttaliku mu toog ba ci yàgg mu ne walayta rasulallahi kaana musha'iran li barhama naaran xaalidan kulla mash'ari yellantu woon na yonentu yàlla Muhammad taxalal baay taxal boo xam ne dafay béel ba yawmal qiyaamati waaye amul sikk sàkk na yàlla taxalal na Mawlana Cheikh Ibrahima mooy faydu bi gisoo baay dafa bëgg yonentu bi ba lépp lu mu bëgg rek yonentoo tax mu bëgg ko wallaay dëgg la bàyyi Madinatul Munawwara gi mu bëgg di fa dem dégg nga yonentoo tax mu bëgg ko dëgg la Makkatal Mukarrama gi mu bëgg di fa dem yonentoo tax mu bëgg ko wallaay dëgg la alquran gi muy jàng sax yonentoo tax mu bëgg ko wallaay dëgg la Aboubacar yonentoo tax bàyyi bëgg ko dëgg la Sidna Omar Sidna Ali Sidna Ousmane yonentoo tax bàyyi bëgg ko saxaaba yi sax yonentoo tax bàyyi bëgg ko lu tax bàyyi moo ko wax yuhayyiju afkaari li madhil muzammil ndeysaan karaami wa shawqi lil jamali l mukammili ndeysaan allahu akbar daani ndeysaan bàyyi mu ne yuhayyiju afkaari li madhil bu may tagg yonent yàlla Muhammad sama xalaat mi dafay jëq ngir lan cofeel gi ma am ci yonent yàlla Muhammad mu ne lu tax loolu mu ne daani jamalul Mustafa fa ajabtuhu bi dam'in ka wablin min fuadil muxattili ndeysaan taaru yonent yàlla Muhammad moom moo wone ma bàyyi kaay bëgg yonent bi bàyyi mu ne ma ñëw wuyu si ko fekk maa ngi jooy sama rongo ñaa ngi sotteeku ndax taar bi mu taaw am yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan mu ne araani uhibbu al urba wa sahba jumlatan wa alan wa ansaaran li hubbil muzammil ndeysaan mu ne gis nga ma man maa ngi bëgg arab yi maa ngi bëgg saxaaba yi maa ngi bëgg waa ansaar maa ngi bëgg dégg nga de muhaajiruun yi ñëpp maa ngi leen bëgg waaye ngir bëgg gi ma bëgg muzammil te moo yonentu yàlla allahu akbar jërëjëf Baay wala siyama shaykhayni summa xalifatan yukanna aba amrin wa sinwil mubajjali ndeysaan mu ne ñi nga xam ne moom mu ne sidna Omar ak sidna Abu Bakrin ak sidna Ali ak sidna Ousmane li tax ma bëgg leen sax yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam bu taxuloon ak yonentu bi joteewu maa ngi ñoom dara wallaay dëgg du ma xam kan mooy sidna Omar wallaay dëgg du ma xam kan mooy sidna Aboubacar waaye du ma xam kan mooy sidna Ousmane wallaay dëgg la kadalika min xubbihi xubbi li taybatin wa ummil qural batha ala kulli manzili ndeysaan mu ne bëgg gi ma bëgg yonentu yàlla Muhammad moo tax sax ma bëgg Tayba Madina gi may dem Madinatul Munawwar waaw gi may dem ndeysaan dégg nga bàyyi mu ne bëgg gi ma ko bëgg sax yonentoo tax wallaay bu taxuloon ak loolu de joteewu maag Madina wallaay dëgg ndax Madina dëkk la waaye yonentu yàlla Muhammad mi nga xam ne katam moo nekk Madina bàyyi mu ne moo tax ma bëgg Madina wallaay wa ummil qural batha ala kulli manzilin mu ne bëgg gi ma bëgg Makkatal Mukarrama sax bëgg gi ma ko bëgg sax yonentoo tax wallaay bu taxuloon ak yonentu yàlla Muhammad bàyyi mu ne Makka aw ma fa soxla du ma fa def dara waaye yonentu yàlla Muhammad moo tax ma bëgg Makka ndeysaan kadalika min xubbi tilawatan maqaali wa xaali xubbu afdali mursali bàyyi mu ne li tax ma bëgg alquran di ko jàng lii ma koy jàng ci guddi gi lii ma koy jàng ci bëccëg gi bàyyi mu ne li ma bëgg yonentoo tax sallallahu alayhi wa sallam bu ma bëggutoon yonentu yàlla Muhammad maag alquran defeewuñu dara wallaay dëgg la waaye yonentoo tax waaw dëgg la de dëgg la mu ne waaye lépp lu ma bañ bañuma loo may ñi bañ yonentu yàlla Muhammad wallaay dëgg la waaye lépp lu ma bëgg rek ñun ñooy ñi bëgg yonentu yàlla sallallahu alayhi wa sallam kon kenn du Mawlana Cheikh Ibrahima ci tagg wi mu taggee yonentu sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg gi mu bëgg yonentu yàlla Muhammad ak dimension bi mu toll ci mbëggeel gi damay wax ne dimension bi mu toll ci mbëggeel waaw ak dimension bi mu toll ci tagg yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu kenn du ko fa déedéet dafa xaraam ndax wax na man raama darki fi istiyaaqi nabiyina qad raama amran mustahalan muharrama kaman raama maska albadri yowman bi asbuin wa man raama awda al amsi yowman wa aywama dafa muy waxee naan xalaftu yaminan innahu dahra mufradun fala yata'atta an yusanna bi taarix kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahima mu ne
képp ku sàkku jot ma ci bëgg yonent bi xam nga wax naa la fële ne waxoon na ne kenn jotut ko ci tagg yonent bi ndax fa bayni wa bayna al maadixiina sarabiqun la waxoon te fama jiibat àll yooyu kenn du ko dagg da ko fekk fa mu ne waaye waxaan na ne bëgg yonent sallallahu alayhi wa sallam kon kenn du ma ci jot te mooy lan faman raama darki képp ku sàkku jot ma fi istiyaaqi nabiyina ci sopp suñu yonent bi dégg nga de dégg nga fa qad raama amran mustahalan muharrama dégg nga sàkku na mbir moo xam ne dafa xaraam te dafa jom ndeysaan kon kenn du Mawlana Cheikh Ibrahima Niass mu ne nga koy sàkku dafa mel ni sax nga tëdd ne da ngay jàpp weer wi guddi gi jot weer wi ne dang nga tëdd ne da nga koy jàppee say loxo bàyyi mu ne loolu ni mu jombee noonu la jombee nit jot ma ci bëgg yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan kon bàyyi ci bëgg yonent yàlla Muhammad kenn du moom feebar la boo xam ne du wér dëgg la wax na ko fa sawqi li abdillahi ahmada sayidi muhammadin muxtaari mu ne bëgg gi ma bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent mi nga xam ne moom lañ tànn xas sax saxa rayna allahu akbar rey naa sikk yi newoon sama xol bi tilim tilim yi newoon sama xol bi mbëggeel googu moo ko dindi ndeysaan dégg nga mu ne waaye na walakin saaka shawqa xayru musaxsahin wa ayna dawaau shawqi yaa jirati ayna ndeysaan salawtu an ilbiidi alxasaani mata ara jamalaka abdallahi ndeysaan xusnan ala xusn allahu akbar bàyyi mu ne man bëgg gi ma bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bëgg gi ma bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maanaam saafara ab feebar la bu nekk ci man boo xam ne dafa chronique bu wér maanaam comprimé biñ ko war a fajee boo xam ne man ne wax nañ ne boo ko naanee mu wér comprimé boobu dafa mujj xaraam kenn du ko naan wallaay dëgg la mu ne kon fala narju sifaan wala xasna kon feebar bii duñu yaakaar mukk bés ñëw mu wér wala sax ñu ne am na calmement feebar bi dal na métit bi dal na bàyyi mu ne loolu du am ndax man salawtu anil biidil xazaani man niisu naa jongoma yu rafet yu taaru yi mata ara jamalaka ba ma gisee sa taar yow yonent yàlla Muhammad mu nekk xuznan ala xuzna nekk taar ci kaw taar allahu akbar kon jërëjëfe Baye Niass jërëjëfe Baye Niass boo leen déggee muy wax boo leen gisee dagguñ ko mooy li muy waxtaan maanaam si Mawlana Cheikh Ibrahima Niass képp kuy taalibe képp kuy seetaan émission bi rek yaa ngi yëg Mawlana Cheikh Ibrahima Niass comme lu mu wax noonu rek mooy yéen sallallahu alayhi wa sallam yàlla da ko wàccee fii ngir yërmande waaye man tamit damay wax ne yàlla tamit dafi indi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass pour yërmande kon képp ku nekk si faydu bi rek yaa ngi si yërmande maanaam yaa ngi si yërmande yéen sallallahu alayhi wa sallam te bàyyi kenn bañu loolu foog ma leeral ko lu tax kenn bàyyi kenn bañu ko mooy képp ku juddu sa kër rek am na bàyyi wallaay dëgg amul kenn ku juddu te amoo bàyyi amul waaw diw kuy sa bàyyi ñu ne diw kon kenn bañu bàyyi xanaa ko ñàkk a xam kon dañuy wax jërëjëfe Baye Niass jërëjëfe Baye Niass ndax maa ngi dégg benn muqaddam ne amul lenn loo xam ne nii maanaam am ñun lu ñu defal Baye mais ñun Baye mun nañu defal ndax tey ñaata taalibe tey na waroon tarbiyee dem ci àll bi dafa 40 ans wala 50 ans di toog pour xam yàlla léegi nag Baye ñëw def ni noobul da ngay ñëw parfum ba neex teg sa écran plat toog di seetaan di tarbiyee xam yàlla loolu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass moo ñu may loolu sa sër bi bëgg naa ne ñëw si waaw jeex na Baye moo ñu may loolu waaw jamono yu yàgg mooy jamonoy xasanul bashri jamonoy ibnul arabi alxaatimi borom ayaa ruuxa ruuxa ruuxi wa raaxat alkubra wa yaa salwat alafyaai walkabadi alxarra fa lawlaaka ma kunna wa lawlaaya lam takun fa kunta wa kunna walxaqiqatu la tudra muy ibnul arabi alxaatimi ñoom xallaaj ak ñooñu dañ daan tarbiya ay xat nekk ci xàll bi ba picc yi di tagg seen bopp bàyyi ñëw leemal ñu yoon wi waaw dafa leen wa atwi liman qad habbani kulla mahmahin ila hadrati al ulya walaw kuntu ramida wallaay dëgg la leemal naa man bàyyi képp ku ma bëgg ku ma sopp dëgg la alli mandi ñi yëpp alli mandi ñi nag muy kiiraay yi dox diggante yàlla jaam bi ak yàlla kiiraay yooyu bàyyi mu ne poñe naa ko dajale naa ko sëq naa ko def ko benn lem bu ndaw boo xam ne boo ñëwee bu ma la joxee lu ma lay jox da nga koy dóor benn yoon rek mu toj te ñoom ay ñaar fukki at ak nangam dañ ko daan tarbiya du ñu yegg bàyyi mu ne walaw kuntu ramisa donte damay junj sax leemal naa leen wallaay dëgg la tawaytu wa zahaltu tariqa ila alxaqi li kulli muridil wasli lil xaqi bi ndeysaan bàyyi mu ne leem naa xam nga mën naa leem te du yombal dëgg la mais leem gi xam nga dara boo ko leemee ba mën naa dëgër bu dóor mu tëj toj waaye bàyyi mu ne dama ko leem ba pare woyefal ko ba mu woyef ba da ngay ñëw dóor rek mu toj moo tax ngay gis ku ñëw téye kurusam allahumma salli ala sayyidina muhammad al-fatih lima xuliqa wal xaatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq sol yëre yu sell waaw laal parfum bu neex
jàkkarloo ak yi lu rafet toog ci sajaada bu rafet ne nasiril xaq bil xaq piib yàlla bi ku ñeeku ci yow nga daanu am fa wallaay dëgg la foofu ci piiw Mawlana Cheikh Ibrahima rek nga koy kese la am moo tax mu ne fala aarifun illa bi baabiya waaqifun amul képp kenn di xam yàlla loolu ci sama buntu ngay taxaw wallaay dëgg la moo loolu mooy lan mooy leem gim ñi leemal yoon wi ndax yoon wi jafe woon na yoon wi bëri woon na problème waaye bàyyi leemal ñu ko jegeel ñu ko ba mu jege nga xam ne sureetul ku ko sorul rek mooy koo xam ne yow bokkoo ci Mawlana Cheikh Ibrahima wala da nga koy woote wala bokkoo ci wallaay dëgg la waaye leemal nañu yëpp wallaay dëgg la leemal nañu ibadatil awalimi dëgg la jaami yàlla yuñ daan jaamu yàlla di ko sonnee di nangam bàyyi mu ne leemal naa leen yëpp wallaay dëgg la leemal naa leen madihil madihiina taggkat yi ñay tagg ñi daan tagg yonent yàlla Muhammad tagg gi di métti ñuy toog di xalaat bàyyi mun a yombal léegi ku ndaw ngay gis muy taalibe bàyyi di bind xasida di nangam nga yaakaar ne sungóora la bàyyi la ko dimbale wallaay dëgg la bàyyi lim ñi dimbalee lim ñi defal bëri na dafa bëri moo tax jërëjëfe bàyyi rek waaw kese la ñu war a wax waaw moo tax jërëjëfe bàyyi rek la ñu war a wax moo tax émission bi tudd jërëjëfe bàyyi ndax bàyyi dañoo xool xamul am luñ ko mën a defal mais moo tax ñu créé émission bi nan jërëjëfe bàyyi am na beneen émission bu ñuy def tamit mu tudd ataay pays bi lépp rek pour yaatal maanaam bindi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass si wàllum tarbiya bi ngay ñëw tey mag ñu bëri noonu gàddaay dem di jàngi maanaam dem di tarbiya pour xam yàlla mais mbiri na Mawlana Cheikh Ibrahima gis nga xale bi am 12 ans dina wax si bi pays yàlla bi loo xam ne yow mi mag bi dem jàngi ay ati at xamoo ko loolu waaw yàlla nga ko defal Mawlana Cheikh Ibrahima Niass wallaay dëgg la du ma la dagg ndax li mu wax ne leemal naa yoon bi waaw loolu mooy résultat bi waaw bu fekkoon ne dafa wax ne yoon leem naa yoon bi nit di ñëw jël tarbiya am ci 1 an wala 2 ans kon xam na ñoo xam ne seen xel dina sikk ne bàyyi nan la leemee yoon bi waaye leem gim ko leem xam-xam yi leem tagg yi moo tax ko xale bu am 12 ans mën a ñëw wax wallaay dëgg la lu ko am 20 ans lu ko am 50 ans man ta wax ku bokkut ci pays Mawlana Cheikh wallaay dëgg la moo tax waaje ba muy tagg bàyyi ci wàllu faydu mu ne boo ñëwalee iza jitahum yawman wa talmum bi daarihim taral amra min samti zahirati aw daqus adqaruhum fiha yuzahimu akbara wa akbaruhum fiha yuzahimu askar ndeysaan mu ne boo ñëwee ci madinatu Cheikh Ibrahima Niass wa talmum bi daarihim nga wàcc ci seen kër yi taral amra min samti zahirati da ngay gis mbir mi ne moo gën a leer jantan njolloo wallaay dëgg la te du ne faax ndax kenn du ko jeex déedéet mu ne li la ciy gën a yee mooy da nga gis ndaw ñi yuzahimu akbara xale yu ndaw yi ñoo ngi buuxanteeg ñu mag ñi xam yàlla wallaay dëgg la di toog ak ñoom di def muzaakara ak ñoom mag ñi ñoo ngi buuxanteeg xale yi doo xàmme mag ndax tey bàyyi bi amul mag amul xale ñëpp ay mag lañ bon dëgg la de kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahima lu tax nafaani al israara taha wa zaqali rijal tuqa wa rusdi wal ilmi wal fawzi bàyyi mu ne lépp lu bon ñu xiis ñi ñu xiis ñi ñun bàyyi mu ne yàlla seggal na ma ko wallaay dëgg la bu doon gerte ci saalum gi mooy yàlla taaraanal na ma sama gerte gi ba mu set wecc moo tax ma waxoon xirliya saxbal fudala wa xirli min kulli shay'in wallaay dëgg la dégg nga yow yàlla yal nag ma tànnal àndandoo yoo xam ne ñu baax la wallaay dëgg la nga tànnal ma lépp lu gën la ca gën dëgg la bàyyi mu ne yàlla dàqal na ma lépp lu yées ci sama ànd sama topp mu ne ñu ne ko bàyyi ba yàlla bala yàlla dàqalee loolu ñan la la jox mu ne wa zaqali mu tàggatal ma mu màngal ma rijaala tuqaa ñu ragal yàlla ñi kon boo bëggee gis ku ragal yàlla demal ci teew Mawlana Cheikh Ibrahima Niass dëgg la war rusdi boo bëggee gis ku jub bàyyi mu ne yàlla tàggatal na ma ñu jub ñi boo bëggee gis ku jub demal ci teew Mawlana Cheikh Ibrahima wallaay dëgg la wala ilmi bàyyi mu ne yàlla tàggatal na ma borom xam-xam yi boo bëggee gis ko am xam-xam dëgg la de te am xam-xam dëgg mooy nga am ko ci ñaari côté yi zahiran wa batinan loolu la Malik waxoon nee na képp koo xam ne nekk nga tasawuf wa man tafaqaha walam yatasawaf faqad fasaqa wa man tasawafa walam yatafaqah faqad tasandaqa wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaq mu ne képp koo xam ne am nga tasawuf mooy xam-xamu xaqiqa amoo xam-xamu saaxir yow sindiix nga mooy koo xam ne yàlla bëggul ko yeneen tu bëggul ko mooy musabzibina bayna zalik la mu ne waaye nag ki nga xam ne nii am na fiqha te amut da nga de tasawuf te mooy xam-xamu xaqiqa Malik mu ne kooku fasix la te mooy kaccoor te kaccoor kenn du ko dénk lu baax wallaay dëgg la bàyyi mu ne man yàlla tàggatal na ma ñi xam xam-xam
waaye yàlla tàggatal na ma ñi taxe ñi ñu baax ñi nga xam ne ci lu baax rek la ñuy dox wallaay dëgg la kon piiw Mawlana Cheikh Ibrahima ñu baax rek ñoo fa nekk borom xam-xam rek ñoo fa nekk danaa la ci jox misaal ku mel ni ki Cissé Samaan Cheikh Mahi man boo ko waxee sama xol lay sedd nga xam ne ca teey ga ca xam-xam ba ca lewet ga ci ragal yàlla ga ca njub ga boo koy xool rek dana am lu daw si sa yaram nga xam ne ku baax rek moo koy jub wallaay dëgg la kooku mooy dégg nga Mawlana Cheikh Ibrahima ni ñuy jëfee ay taalibeem wala yàlla ni mu ko tànnala ndeysaan xoolal ku mel ni ki imam Cheikh Cissé imam Cheikh Ali Cissé ca tabe ga ndeysaan ca taaru ga ca xam-xam ba ndeysaan ca baat bu fasaaxa ba dëgg la dégg nga ca leer ga boo jàkkaarloo moom rek xam ne kii waliyu yàlla la ndeysaan boo jàkkaarloo moom da nga copier ci moom jikko yoo xam ne nekkutoon ci yow balaa ngaa génn ndeysaan ku mel ni ki alxalifa Cheikh Mouhamadul Mahi ndeysaan nga dem ci doomi bàyyi ku mel ni ki Cheikh Mouhamadul Amin ndeysaan dooguma la sax dooguma la foofu papa Mahi dañ koy ñaanal yàlla papa Mouhamadul Mahi Ibrahima Niass dañ koy ñaanal yàlla mu yàgg fi lool ci ànd ak wér nee na du ma xalifa xam nee na du moom du xalifa xaadimul umma la xaadimul umma nag bu ko waxee ñun ñu nekk Medina Baye gëm nañ ne xaadimul umma la ndax koo xam ne nii suba teel boo ko rombee mu ngi si buntu këram toog 17 heures boo ko rombee mu ngi si buntu këram toog di waxtaan ak nit ñi kon kooku buñ ne la jàmbaaru cheikhul islam la rek da nga xam ne kii mooy jëmmi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass tey nii moo ngi Cameroun moo ngi fu ne di lan di liggéeyal waajuram mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass kon papa Mahi ñoo ngi ñaan mu yàgg fi lool ci ànd ak wér te ñun taalibe yëpp nañ mobiliser wu nañ ànd ndax tey Mawlana Cheikh Ibrahima Niass mu neex ñu mu naqari ñu si papa Mahi lañ koy xoolee kon nañ fi ñaan mu yàgg lool ci ànd ak wér ndaxte ñun gis ko suñ sag la ba ñu la ñëwaat ci Cissé Samaan Cissé Samaan ku ko gis ya ku ko gis sentir jëmm ji xam ne kii yàlla kese la xam ne kii dara caaxaan amu fi kon ñoo ngi koy ñaanal yàlla moom tamit mu yàgg fi loolu ci ànd ak wér kon sëriñ ñu bàyyi na continuer waaw li ma la wax na la bàyyi yàlla ñooñu la ko tàggatal mooy ñu ragal yàlla ñi ndeysaan borom xam-xam yi ñu jub ñi dégg nga waaye tamit ñi nga xam ne tamit ñu ragal yàlla lañ waaye loolu ak ñi taxee ñi ñoonu la ko yàlla tàggatal dëgg la mu lay ko mu ne salaahu ahibaayi yaluuxu li mubsiri ndeysaan bàyyi mu ne sama taalibe yiwiñ bi ñu yëfar defar gi leen yàlla defar ba ñu taaru defar gi leen ndax taaru ci jikko lañ ko xamee dëgg la defar gi leen yàlla defar ba ñu jekk defar gi leen yàlla defar ñu jub ragal yàlla ba boo leen di xool doo bëgg a teggi sa bët ci ñoom ndax sa xol dafay neex wallaay dëgg la bàyyi mu ne loolu yëpp nag ñu ko amee ci jëmmi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi ndax moom mooy yonent bi te yonent yàlla Muhammad bañ laajee Aïcha ne ko kan mooy yonent yàlla Muhammad ak jikkoom lan la mu ne kaana xuluquhu alquran yonentu jikkoom mooy alquran te alquran rafet rek lay def alquran taaru rek lay def moo tax ñi nga xam ne ñooy toppi Mawlana Cheikh Ibrahima ñooñ ñu kawe rek la ñuy doon ñu doon mukk ñu suufe ndax Baye Niass radiallahu anhu loolu moo ko taxoon a jóg wal ummatu qasdi fihimu an asuqahum ila hadrati albarri rahimi ilahina wa taalamu hal fi lxalqi ahna alayhim mada dahri minni walbaidu kaman dana Baye mu ne man sama jubluwaay ci mbindeef yi mooy ma maa ngi leen rek yóbbu leen ci xadra yàlla wallaay dëgg la mu ne ma ndax kon est ce que xam nga ci mbindeef yi koo xam ne moo ma gën a sopp mbindeef yàlla yi déedéet tontu ba mooy bàyyi kenn xamul ko yaa gën a sopp yëpp mbindeef yàlla yi ndax yow la yàlla yow yaa jëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent yàlla ko waxoon ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin ndeysaan moo tax ñëpp nangul ko makkaamaam yonent yàlla Muhammad lay doxee moo tax nga dem Amérique fekk fa taalibe Baay ndeysaan nga dem ba Belgique fekk fa taalibe Baay bi Belgique yawman thumma yawman tajawulan bi qaahiratin abqi hunaka jamala nga dem ba Nigeria ndeysaan fekk fa taalibe Baay Cameroun ak Awsey ni nga dem ba Cameroun nga xam ne ñoo gën a dëgër bopp ñoo gën a doy waar ci nangu nga fekk fa taalibe Baay ndeysaan demal ba France Paris nga fekk fa taalibe Baay nga xam ne foofu la Baay waxoon ne raaytu rasulallahi jahran wa yaqsatan bi Paris hal zaaka al mahallu mahall ndeysaan gis naa yonent yàlla Muhammad jahran ci janoot wa yaqsatan ak ci yëg maa ngi ko gisee ca Paris mu ne ndax foofu barabu yonent yàlla Muhammad la dañ koy wax ne ko ñes gumba barabu yonent bi ndax foo dëgg tànk barabu yonent bi ndax yaa jëm yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax moom moo ñu waxoon ne bëgg naa yonent yàlla Muhammad ba doon yonent yàlla Muhammad wallaay dëgg la nga dem ba Kurasi biha xallaftu ahla mawaddatin umo nasaru diina nabiyi fi aala Kurasi dégg nga ca Kurasi boo demee fekk fa taalibe Mawlana nga dem ba Hong Kong
Hong Kong fekk fa taalibe Baay billahi Hong Kong ko min bankunka jaa qadimukum yuwali laka al isfar wa huwa atala kon léegi bis gi tey kenn bu waxati Baay international Baay mondial ndax international daa am fu mu yem kon léegi bis gi tey Baay mondial la ñuy wax jeex na Baay mondial moon foofu yëpp àgg na fa nga dem ba Hong Kong nga dem ba Peking di Peking na min Kantuuna nga dem ba Kantuun fekk fa taalibe Baay foofu fu mu ne sori na Baay mu ne lilli sarqi naiyan aw naiban mu ne naiyan kon wa Kaolack qad tad'u qad abanta rihala Baay mu ne dem naa ba foofu ngir sori gi mu sori Baay mu ne Kaolack ak may woo naan ma Ibrahima Niass yi Mawlana Cheikh Ibrahim fi nga dem sori na ñibsil wa Kaolack qad tad'u qad abanta rihala sori na ndeysaan kon kenn du Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu kenn mënu nekk moom dimension ci liggéeyal yonent bi dimension ci tagg yonent bi dimension ci lan ci bëgg gi mu bëgg yonent Yàlla Muhammad ba pincam yàlla kenn du ko mën a jot dañ ko ci roy rek moo tax kuy woote ne maa doonu Baay wala ngay woote ne man maa yor mbootam Baay mi nañ xool zahir bi rek waaw dëgg la de mënoo ko day leer koo xam ne ni mos ta génn fenn ndeysaan demul fenn tubalul kenn Baay ñaata junney nit laqantu alaafan walan tuadda la Baay waxoon dëgg la kalimata tawxiidi faatu habda gàmmu da nga koy dégg sax jeex na ay junney nit wax naa gàmmu ba ci bërsëg nga dégg loo tudd diw tudde nañ ko diw loolu ak kaddu gi loolu Mawlana déggee nañ ko ci kenn mënu am baatam loolu c'est impossible loolu mënu déggee nañ ko fu ne xoolal rek ba muy dem Tamal jitu ila Tamal wa qasdi nasri diinal muhaymini fa ya'lu qadri jitu wa ma amkana min nusul li kasrati nnaasi wala alxulul mu ne ñëw naa Tamal man Baay ci avion bi bañ ñëwee ba ci aéroport bi mu ne jublu gi ma jublu nag mooy dimbale diina yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa ya'lu qadri mu ne ba mu ñëwee jitu wa ma amkana min nusul mënumaa wàcc avion baa ngi leen rek mënumaa wàcc ngir nit ñu bëri ñu naan barhama li kasrati nnaasi wala alxululu mu ne mënumaa wàcc avion bi naawaat fa tirtu fawran xiifatan li yenni mu ne waaye ka anna kulla alxalqi saaru waay Baay Ñas mu ne avion bi décollé waat ngir ragal nañ problème am foofu nga nit ñu bëri ñi mu ne ma dem avion bi naaw ñu dem yelli Baay mu ne bañ yeggee dafa mel ni bindee fi yàlla yëpp dama joxante ak ñoom rendez-vous foofu jërëjëf Baay Ñas ñu naan barhama fa tirtu fawran xiifatan li yenni ka anna kulla alxalqi saaru indi muy wax naan wa qultu wa ma barhaamu wa ayna barhaamu hatta fanaw fi hubbihi wa haamu wallahi lawla annani fanaytu an seyxina Tijaani hayya an mittu ma naan man kan mooy barhaama bañ jeex ci moom nii mu ne waaye nag gisoo mbir mi bu mbir mi kiyee rek mu delloo ko Cheikh Tijaani ñàkkul ngor de kon nit ñi mbooloo taalibe Baay muqaddam yi mbooloo mi leen di topp lu mu bëri ak lu mu bëri doole ak xaalis bi lu mu bëri bu milliards yi ñëwee ci yow loo war a def mooy delloo ko Mawlana Cheikh jërëjëf Baay Ñas delloo ko Baay gis nga Baay fii nii ba mbooloo mi wër ko naan barhama avion bi mën ta wàcc mu décollé dem yan nii ñëpp fekkaat ko fa barhama waaye dane xam nga lu mu def fay naar bi xoromam lawla annani fanaytu an Cheikhina Tijaani hayya an mittu bu ma jeexutoon ci Cheikh Tijaani mu ne konoon danaa dee sax waaye mu jël mbir mi yëpp delloo ko Cheikh Tijaani kon ñun taalibe Baay ndeysaan mbooloo mi lu mu bari ndeysaan xaalis bi lu mu bari ndeysaan oto yi wër la ndeysaan jongoma yi wër la ngay sol ci jesneer yi muy neex ngay tëdd ci clim te amoo ko woon jëlal lépp delloo ko Baay ne jërëjëfe Baay comme suñu émission bi jërëjëfe Baay loolu boo gisee ñu créé ko tey da ngay nekk maçon neen baal ma nag yéen maçon yi wala nekk menuisier wala na ñëw si famille ñu gën laa doy dal mais jëppi jamono ba nga ñëwee jaayante ak Mawlana Cheikh Ibrahima Niass yow xam na fa la Baay jële ak fa la Baay indi kon ñun taalibe yi ñun ndaw ñi nañ liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahima Niass te maanaam munuñ wax ba niroog jekk gaala jekk faas loolu c'est impossible voix bi sax ba léegi nii ñuy woote ñëpp kenn yoru si voix Mawlana Cheikh Ibrahima Niass kon ñun bàyyi rek doxin ba kenn yoru ko ci waxin ba xoolin ba kenn yoru ko wallaay yitti ji ma xamoon moom Mawlana Cheikh Ibrahima nga xam ne waxoon na ne man Baay sama dictionnaire amul kalimatu raaxa mooy baatu noflaay amu ci dëgg la baatu noflaay amut ci man du ma noppalu ci dara ngir la yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laay liggéeyal ak lu ma sonn xam naa ne yonentu laay liggéeyal te ci toolu bi yonentu laa ne te moom sax mooy jëm yonentu bi moo tax Baay
kenn du mel ni moom déedéet yow bu la leeree ne taaru baay bi yoroo ko jikkoy baay ji yoroo ko déedéet xool baay na muy xoolee yoroo ko baay dimension bi mu am ci xam-xam zahiran déedéet dem yoroo sax cat luy ñuul ci wex mënul ne dimension bi mu am xam-xam xaqiqatan dimension baay ci mbëggeel yonent bi ak topp bi mu ko topp ak ni mu mel looy wootee ne yow yaay baay déedéet jëlal mbir yëpp jox Mawlana Cheikh Ibrahima wallaay dëgg comme na ko baay defee woon ca yenn nii jébbal mbir mi Cheikh Tidiane radiyallahu anhu loolu rek mooy ngor te mooy fay naar bi xoromam wallaay dëgg dégg nga te loolu képp ku ko def sa mbir dafay gën a yokk dafay gën a kawe waaye booy laasma wala ngay dirante mbagg baay yàgg ci suuf nga jëm bàyyi kenn mënu ci dara bàyyi kenn diis ak moom mbagg foofu la ñuy jaaree nuyu tamit muqaddam albaraka mooy Maolana Baye Cheikhou Cissokho koo xam ne léppam da ko jël jox ko Maolana Cheikh Ibrahima Niass dafa jël lépp jox ko Seydi Mokhtar xam nga Seydi Mokhtar moom ku ko xam ko si xam yàlla ki góor goo xam ne moom tamit fanweeri at wóor na ko dañuy boros rek pour xam ne Baye am na ay soldaar boo ñëwee si Kaymoor fii boo ñëwee Cheikh Abdoulaye Ndiaye jëloon léppam jox ko Maolana Cheikh Ibrahima Niass na ñëwam tamit di wàcc di ñëw Cheikh Habib Ndiaye xam ne léppam da ko jël sacrifié ko ndax tey ku ñëw tuddee sa bopp Baye point ñëw di def live TikTok wax ma kan moo ko ñemee ñu bëri ñemewuñ ko waaw nañu waxoon dëgg rek ñu bëri nag dañuy nekk di runga daal suuf kon nag Maolana Cheikh Ibrahima Niass boo koy liggéeyal da nga war a feeñ Maolana Cheikh Ibrahima Niass kenn du ko liggéey di noflaay dañ la sànni xeer dañ la wax lu ne waaye luñ la wax rek bul lijjante ndax yéen salaay salaam moo ñu gën fuuf waaw te lu amul luñ ko yekkul mais tey ba résultat bi feeñee maanaam mu ngi nii kon ñun tam Maolana Cheikh Ibrahima Niass lu mu jaayante woon sacrifice boppam sacrifice léppam dem di jaayante ak mag ñi ba tey mu nekk maanaam mu nekk faydu Cheikh Ibrahima Niass gii kon ñun taalibe Baye kon ñun maanaam ñun dañoo ñëw rek maanaam fekk lépp rek mu nekk alhamdulilah kon yow lu taalibe lu la war rabbil alamin dégg nga waaw di sant borom xam fu may kii rek ñu jaar fa tëj bu ñu neexee ñu jox la kaddu bu ngay tàggoo waaye balaa ñuy tàggoo tamit xam ne émission bi tam day am ay partenaires yoo xam ne dañuy tubb comme cabinet Cheikh Ahibou Ndiaye moom tam dañuy topp si émission bi ndeysaan ba émission bañ ko créé ba léegi sonn na si même téléphone bu ñuy tourné nii sax ak micro yëpp moo ko jënd jox leen ne kon man liggéey Baye Niass aw ma sago kon cabinet Cheikh Ahibou Ndiaye nag képp koo soxla rek numéro bàyyi noonu mooy 78 591 17 02 képp ku bëgg produit bu baax rek boo ko wooyee dañ la jàppale yeneen ak cas yoo xam ne ni tamit am neen ko ay jafe-jafe seen biir kër mun neen woo numéro Cheikh Ahibou Ndiaye cabinet Cheikh Ahibou Ndiaye mooy 78 591 17 02 ñu ñëwaat ba si Kaymoor mooy suñu ndeysaan suñu jigéen ju baax ji mooy Seyda Roqi Cissé képp ku doon dem Dakar rek di ut ay produits ay cuuraay xam nga sëriñ si da ngeen bëgg ay cuuraay ut da ngeen bëgg ay kaafin kaaf da ngeen bëgg ay parfum dunia da ngeen bëgg jigéen ñi tamit dañu bëgg nas neexe seen yaram ndax tamit seen borom kër bu leen gisee tamit mën a kontaan lii di parfum Nova lii di ay parfum chambre yoo xam ne parfum chambre yu doy waar parfum yoo xam ne nii ay Maroc lay jógee yi ay Turquie moom amul ay bagage étranger déedéet kon yow mi nekkoon Kaymoor di wut ay bagage di commandé ay Chine ak ay Dubaï ak wala ay nangam loolu jeex na fi yow mi bëgg jasineer jeex na fi kon produit boo bëgg rek Seyda Roqi Cissé boo ko bëggee jot nag numéro da ngay def 77 053 97 48 ma bàmpal leen ko mooy Seyda Roqi Cissé wax naa leen ku ko mën ak ku koy jéem du benn mooy numéro mooy 77 053 97 48 kon sëriñ bi ñu bàyyi na tàggoo bu nekkul tàggoo waaw tàggoo bu nekkul tàggoo mooy kontaan rek ci émission bi ndeysaan di ñaan yàlla émission bi yàlla yóbbu ko ba États-Unis amiin yaa rabbi yàlla man ndax jërëjëfe Baye la waaw jërëjëfe Baye loolu sirru la buy dox dëgg la de te ñi may déglu xam nañ loolu waaw dégg nga ak sama tur bi waaw ak sa tur bi yow jërëjëfe Baye lañ la tuddee non damaa bëgg ñi may seetaan ni parce que tey képp ñëpp xam na ñëpp nag Boubacar la ñu xamee woon waaye tudd du mu ndax Baye ma gën a lu ma mënti am sama dund gi wax naa leen Baye bu si génnee man moom jërëtu moo fi def dara waaw moo tax moo jërëjëfe Baye ji bëgg naa àdduna yëpp xam ko jërëjëf Baye la waaw su ko defee émission baa ngi noonu di leen ko dénk rek ñun taalibe Baye ndeysaan ñi abonné ci pass bi ñu abonné gaaw ci Samsu TV ndeysaan nga xam ne yeneen émission ñoo ngi ñëw ak télé si poste si fay waaw su ko defee nga xam ne jëmmal Maolana Cheikh Ibrahima Niass ndeysaan ak ci waxi Maolana Cheikh Ibrahima ak mbëggeelam ci yonent Yàlla Muhammad ak yeneen yoo xam ne ay surprise la insha allah ndeysaan ci pays bi rek lay amee muy jërëjëfe Baye muy émission bi ndeysaan di sant ñepp di gërëm ñepp ndeysaan di sant suñu xalifa Cheikh Mahamadul Haadi Cheikh Mahamadul Nuuru di sant tamit
dégg nga alkaymoor yi mooy Cheikh Mouhamadul Habib nga xam ne liggéeyam ci faydu bàyyi point kenn weerantewu ko damay wax ne liggéeyam ci faydu ngay gëmm di ko gis ngay xool di ko gis kon loolu amul weerante ta kuy liggéeyal bàyyi dina la fay ne la dina qaddamuni naanu muraadahum la bàyyi waxoon ñi nga xam ne ñoo bëgg ñooy taxaw di jéem a wax ne ñoo doonu bàyyi ak yooyu nañ ko ba ndax lan képp koo xam ne da ngaa bëgg a wax ne yaa doonu bàyyi rek da ngay ñëw boo bëggee wax ne yaa man borom kër gi jaaral ci ñi nga xam ne ñoo ne ci kër gi ba pare soog a yegg ci borom kër gi wallaay dëgg la te ñi nekk ci kër gi bokk na ci Sidi Ali Cissé kenn raw ko dëgg la kuy wax loolu surtout Sidi Ali Cissé sax mooy jalaal rek buñ la ko boolee nga këpp ci wallaay dëgg la jalaal rek buñ la ko booleeg moom nga këpp ci wallaay dëgg la ku mel ni ki dégg nga de sëñ Ousmane Ndiaye ku mel ni ki Cheikh Ibra Fall ku mel ni ki dégg nga Cheikh Ibra Fall ku mel ni ki Xaaji Mame Zeynab ku mel ni ki Baye Mbaye Niass ñooñu ñëw rek boo yeeg si sët bi seen sët yi rek boo yegsee ci ñoom daal di këpp rawatina nga ne yaa ngay waaye kër Thierno Assane Deme boo ñëwee Abdoul Baqi rek ci Abdoul Baqi boo fa ñëwee da nga taxaw sama sëriñ maa ngi koy ziare bu baax di ziare waa pays bi yëpp bàyyi ñu kenn dégg nga di ziare ñëpp di ziare Jalaal sama soppe nga xam ne dama ko bëgg lool sama xol di ko ñaanal yàlla tawfiq ak tey si di ziare ñëpp di la ñaanal yàlla émission bi kawe lool yëkkate ku yegg ba fu kawe sa njottu te képp ku bëggul émission bi rek bëggoo Baye wallaay dëgg jërëjëfe Baye yow li nga xam yëpp ci Baye nga ko xamee jeesneer bi ngay sol Baye tax yërëy xotteeku nga daan sol oto bu baax doo ci daan yéeg saret nga daan yéeg tey nga yéeg ci oto bu neex te Baye tax boo bëgg émission bi rek xamal ne bëggoo Baye kon émission bi yal na yokk yal na kawe yal na dégg nga macha allah ñu ngi ziar message bu may lancé mooy nit ki boo ko xamul da nga wooye xee ndax ñun laata ñu ñëw Kaymoor xëy na tey buñ nettali wax sax dee indi wax waaye Cheikh Habib Ndiaye moom Cheikh Baye Habib Ndiaye moom ko jaxasoo moom da nga xam ne jëmm ju baax yi nii da nga xam ne jëmm ji nekkul dara lu liggéey Mawlana Cheikh Ibrahima Niass wallaay man bu ma àndee moom ñi dem fële dëkkam bu sell ba maqaama Ibrahima si laa xam ne kii maanaam yàlla kese lay dund séri moo xam dafa wàccee boppam tey fu mu tëdd na tëdd fa li ngay lekk maanaam lu mu lekk lu mu lekk moom la ngay lekk kon loolu yombul mais tey bàyyi leen di gis nit si internet rek naan nangam nit ki mënoo ko jugé fii ak jëflanteeg moom te boo jëflante moom la nga xam ne kii maanaam surtout Mawlana Cheikh Ibrahima Niass moo ngi si moom kon Baye Habib Ndiaye ñoo la fi ñaanal yàgg fi lool ci ànd ak wér ñoo ngi ñaanal tam xalifa bi Cheikh Hadi mu yàgg fi lool ci ànd ak wér ñoo ngi ñaanal Cheikh Maay Ibrahima Niass mu yàgg fi lool ci ànd ak wér suñu xalifa bi ñoo ngi ñaanal tam imam Cheikh Tidiane Aliou Cissé mu yàgg fi lool si ànd ak wér yàlla may ko mu wér ba ñëwaat si xadara bi ndax xadara bi soxla nañ ko ñu ñaanal tamit porte-parole de la xadara mooy Cheikh Maay Cissé koo xam ne référence la koo xam ne tey fu mu jël kaddu rek nga xam ne nii Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bëri na ay soldaar yoo xam ne nii bu ñu waxee rek Baye Niass nag ay alfi la si am nag ay alfi la si am waaw xëy na nag mbooloo buñ jiitoo rek day am ñu jiitu kon ñun nag nangu nañ Cheikh Maay na jiitoo ñu Papa Maay ñun nangu nañ jiitoo ñu kon mbokk yi nañ nangu ne mbir bi Baye la moo tax ñu créé émission bi tuddee ko jërëjëfe Baye kon mbokk yi lépp lu si jub rek nañ nangu ne yàllaa ko do si yàlla la lépp lu dëng rek na nga xam ne tamit dañoo bëggoon lu baax rek defar xamal suñu ñàkk modi la kon jërë ngeen jëf si beneen numéro incha allah sëriñ bi tamit ñoo ngi lay sant di la gërëm Baye Akibu Ndiaye mii na ko mën a Cheikh Akibu Ndiaye gii na ko nit ñi bàyyi xel xanaa Akibu ku ko xam da nga xam ne mbir si kon sëriñ bi ñoo ngi la fi ñaanal yàlla tamit na yàgg fi loo ànd wen kon mbokk yi jërë ngeen jëf si beneen numéro salaamaaleykum